أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين فتبارك الله mbokk yu tedd yi ñu ngi dellu si fii ci seen télévision Aynu Maadi TV di leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen bal xaq ñaan suñu borom yal na yàlla dolli ñu defal jàmm ñun ak yéen fii ci Aynu Maadi ak seen émission siira annabawiya sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ci bindi maam Seex Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu yàlla ñu ko yàlla fayal zaahir ak baatin di ci nuyu Sénégal yépp waaye di ci nuyu àdduna bi waaye di ci nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi jàkkaarloog ñun saa su ne ajjuma bu ne ci waxtu wi di ñu seetaan di ñu topp ak yéen ci bind bu am solo bi di ci nuyu suñu sëriñ tabarakallahu sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour xalifa général de Tidiane ñaan yàlla guddal fanam wéral cëram naar bi mu naar ci liggéey maam Seex Seydi El Hadji Malick ci jumaam ju tedd ji yàlla na ko yàlla yéggali ci jàmm ak salaam ci barke Yonent bi nuyu képp ku mu bokkal maam Seex Seydi El Hadji Malick ci góor ak ci jigéen ñaan borom bi yàlla defal leen jàmm jiital ci sëriñ Hadj Malick Sy Maodo ak sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak seeni rakk waaye sëriñ Moulay Habib mi nga xamante ni mu sëriñ maam Seex Hadj Abdoul Aziz tabarakallahu nga xamante ni xaritu wëllëre la suñu PDG Abdoul Aziz Jonn ñaan suñu borom yàlla dolli jàmm ak sutura tabarakallahu mbokk yi ñu ñëw nag tey seen bind puntub ñaareel ci xilaasu zahab fii siirati xayril arab Dramé ñu fas yéene ko ànd ak yéen sa maam Seex Seydi Hadji Malick nag ni buntub ñaareel bi moom la lay fàttali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ñan ñooy way juram ci wàllu góor ak ñan ñooy ay way juram ci wàllu jigéen mu wax la ni fii dikri abaihi wa ummahatihi sallallahu alayhi wa sallam maam Maodo ni yaa xaa'isa albahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min aljalami Dramé saam Seydi Hadji Malick nee na yaa xaa'isal baxri yow mi xuus di nuuru ci géej lil asdaafi ngir wuti wurus ngir wuti xor woowu ñuy wax wurusu saraf indiya nekk na ci man Maodo asdaafun ay wurus biyaa bokk na ci durratun wurus wu ñuy wax durra ala boo xamante ni moo gën a màgg minal jalami ci wurusuk jalam sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu mag ñi nettali nañu ni keroog bi maam Seex Seydi El Hadji Malick bindee téere bii di xilaasu zahab daf ko jox mag ñépp ñu xoolal ko bi mu ñëwee ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu sëriñ Babacar xool gis baayam way juram xaritam soppeem bu tedd ba Mawlaana Seex Seydi El Hadji Malick bind yaa xaa'ital bahri mu tomb saat ga mam Babacar Sy ni bàyyi de lépp baax na lépp rafet na waaye kuy wuti xor kuy wuti wurus kuy wuti per wu mel ni sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tegtal ci nattali ci géej boo fay dugg da nga war a nuuru ba ca géej boo dindi woon tomb bi def yaa xaa'isa mooy gën a rafet ci gis-gisam moom te mooy gën a tolloog dégg-dégg dem moom te mooy gën a yëwanal ëllëg bindu mag ñi ndax ëllëg ay ndaw dinañu ñëw jàngi buñ ci tegee baat kenn du ko jam ndax maam Seydi El Hadji Malick Serigne Babacar Sy mooy couverture am zahir ak baatin ba mbir mi egsee ci maam Maodo maam Seydi El Hadji Malick xool ñu dindi tomb ga mu xam ni daal kenn du ko dindi ku dul Serigne Babacar Sy mu woolu Serigne Babacar Sy laaj ko Serigne Babacar Sy ni ko ndax ëllëg ndaw ñi dinañu ñëw jàngi bu ñu egsee fii dinañu xam ni yow mii la ngay def ñor na la te la ngay wax xam nga ko ka ngay wëri mooy Seyduna Muhammad te ku mel ni Seyduna Muhammad de boo koy wëri di nga sori lool ci xuus kon nag géej nag boo ca duggee di nga nuur waax ci la binde loolu mam Maodo ni ko xamoon naa ni su ma gaggee fii ba penku ba sowu kenn du ma gàgganti ku dul yow Serigne Babacar Sy kon maa ngi sant sama borom bi ma amee doom ju mel ni yow yal na yàlla fay la yiw delloo la njukkal ak wér ak teranga ak baraka loolu nag moo topp ci lii ba ilaa yawmi diin kon yàlla ñu yàlla fayal Serigne Babacar Sy mu ne yaa xaa'isal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min aljalami ñu ne ko mam Maodo wurus woowu kan la mu ne wurus woowu daal muhammadun mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam muhammad moomu nu mu mel sama Maodo ni mooy nuuru abdallahi mooy leer gu bàyyeekoo ci abdallah moo tax abdallahi ba mu amee yenent bi dafa dem alaxira dafa dem wii ji boroomam dafa dem ñibbi
ndax dafa waroon ñëw transmettre leer gi rek dem yoonam. sama Maodo ni Muhammad moomu nuuru Abdallahi leeru Abdallahi la. Abdallahi ku ko jur mu ne Shaybata moo ko jur. Shaybata mooy kan ñu ne moom mooy Abdul Muttalib moom mooy Shayba. lu tax ñu tudde ko Shayba ndax mag ñi nee nañu dafa amoon béjjaaw yu weex ca karaw ga. ay béjjaaw la amoon ca karaw ga ñu xàmmee woon ko ca kat xam ni kat leer googu la. am ñu ne déedéet leer gi dafa doon leeru Sayyiduna Muhammad moo doon folete ca jëba folete googu mu doon folete ca jëba mu daan jël kaala gu weex di ko ci takk ngir leer gi wàññeeku am ñu ne loolu la. waaye Abdullahi moomu Shayba moo ko jur. Shayba moomu mooy Abdul Muttalib. Shayba kan moo ko jur Hashim. Hashim moo ko jur. Hashim nag dañ ko tudde Hashim lu tax ñu tudde ko Hashim Darame mag ñi nee nañu moom maamu Sayyiduna Muhammad moomu di Hashim moom moo njëkk mooñ cere moo tax ñu tudde ko awwalu man hashama bi saridi wa bi dhalika summiya bi Hashim ndax moom Hashim mag ñi nee nañu moo njëkk mooñ cere moo tax ñu tudde ko Shayba kan moo ko jur Abdu Manaafin moom moo ko jur de Abdu Manaaf kan moo ko jur ñu ne déet Abdu Manaaf moomu Qusay moom moo ko jur Qusay kan moo ko jur sama Maodo ne Qusay Kilaab moom moo ko jur. Kilaab ku ko jur Kilaab Murra moom moo ko jur. Murra ku ko jur sama Maodo ne Kaab moo ko jur. Kaab ku ko jur sama Maodo ne Luway moo ko jur. Luway ku ko jur sama Seydi Hadji Malick di Ghalib moo ko jur. Ghalib ku ko jur sama Maodo ne Féer moo ko jur. Féer ku ko jur sama Maodo ne Malick moo ko jur. Malick ku ko jur sama Maodo ne Nadar moo ko jur. Nadar moomu nu mu mel mu ne alkarami mooy ku tedd ka ñoom ñëpp a tedd mu indi tatmimul bayit waaw mu ne Nadar kan moo ko jur sama Seydi Hadj Mali ni Kinaana moo ko jur. Kinaana ku ko jur sama Maodo ni Xusayma. Xusayma moo ko jur. Xusayma ku ko jur sama Maodo ni Mudrika moo ko jur. Mudrika kan moo ko jur sama Maodo ni Ilias moo ko jur. Ilias mii ci jamonoom ba muy wër Kaaba ga leeru Sayyiduna Muhammad danaan folate ci ndiggam waa Makka daan dégg ni allahumma laka labbayka labbayka la sharika laka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku ñu naan waaw yow Ilias leer gi nekk ci sa ginnaaw di wax baat yi mooy kan ñu xamal leen ni ab labbe ni leen kii mooy maami Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo demee ca téere maam bële ca nuuni ye mu ne wa fii sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasma'uhu almawasim bil adhini wa fii sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasma'uhu almawasim bil adhini ña daan ñëw Makka di aj si daan nañu dégg ca ndiggal maam Ilyas ñu am lu fay wax labbayka ñu ne loolu leeru Sayyiduna Muhammad la ñu ne kon kooku dafa bokk ci maami rasulullahi maa Mudar ak Mudar nag mooy kar alhamra sirrihimi Mudar moom la xonqoon cur ci alalu maam Ilyas Mudar moomu moom moo nekkoon ka ko yor mu ne Mudar nag kan moo ko jur mu ne addit ni limal nizaar moo tax foofu dañuy taxaw lan moo tax Mudar baayam ba ko jur di wax Nizaar dafa amoon ñeenti doom am ku ñuy wax Inmaar am ku ñuy wax Rabia am ku ñuy wax Mudar am ku ñuy wax Iyaat ñeenti doomu Nizaar yooyu Nizaar ni leen suma faatoo da ngeen di jël lu xonq ci sama alal Mudar moo ko moom la ca des ngeen jël ko ngeen séddoo ko ba Nizaar faatoo coow juddu ñu ne li xonq ci alal ji la ca ëpp kon Mudar bu ko moomee ñun dañuy ñàkk ñu ne kon nu ñuy def ñu ne nañu dem ci buur bi nekk ci ginnaaw dëkk bi ku am xam-xam la te mën a àtte te bëri gis-gis lool te xelam ñaw lool ci wàllu seet ak wàllu listixaar ak ñaan ñu dem ca buur ba ganesi ko toog waxtaan ak moom di waxtaan ak moom ba ci yàgg ñu ne ko ñun de suñu bàyyi dafa faatu bàyyil ñu alal ji mu ñu bàyyeel nag dañu ko bëgg a miraas mu joxoñoo ñu la ni ku sell nga ku yiw nga ku mànnu ko ci atti buur bi ni leen dal leen ba ëllëg ma miraasal leen seen bàyyi fi leen buur bi recevoir ñoom ñu nekk fa buur bi woo bëkk néeg ni toppatool ma samay gan am ku mu woon leen toppatool ma ci wàllu lekk ak naan am jigéen ju mu wax mu ne ko toppatool ma ci wàllu mburu mu woo ki nga xamante ni moo yor gàtt bi mu ne ko toppatool ma ci wàllu gàtt ba gan yi mun a xéewlu
gan yi mun a teraangewu ci sama xéewal ak sama daraja fa ñu toog ñoom ñeenti doomi nizar yooyu di waxtaan leeru sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo leen wéttali foofu mbokk yi moo ñëw ànd ak ñoom leeru rasulullahi foofu ñu teg foofu baaraam bi dem ba aljuma ak jàmm bu ñu ñëwee ñu wax leen ñeenti doomam yooyu leer gi nan la def ak ñoom leer gi fu mu jaar ak ñoom ba ñu xam leeru sayduna muhammad moom la ñuy wax waaye jëmmi rasulullahi egsee guñ ci fii ci seen télévision Aynu Maadi TV ànd ak seen taalibe seen doom seen xarit seen mag seen frère seen rakk seen jarbaat Seex Seydil Haaji Malick Sy wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu